You bala me, you the menu, you acta. Nena la watan diso. Diso satate halab nach man mi deman. Wakna la damon sore. Bok na ci leneen lu feus ci li nga xamene moy point newspaper ci li nga xamene moy ay xibaar bok na ci UNICEF ñi nga xamene ñew nañ ci bid rew mi am li nga xamene moy nanguto muy MOU ak li nga xamene moy njitu rew mi president Adama Barrow ba def nañ li nga xamene moy xayma takku copper yu tollu ci $6 million yu nga xamene def nañ ko ci bid rew mi ngir li nga xamene mom moy yok lepp lu jëm ci li nga xamene moy kom kom ñepp ñi nga xamene dañuy xey di gontu ci bid rew mi kon ñu bayi xel UNICEF ñom ñi nga xamne dañuy dimbalé lepp lu jëm ci walu ndaw ñi def nañ li nga xamne moy MOU sign lu ñu mel ak ki nga xamne moy njitu rew mi president Adama Barrow jangatu askan wi ci lu jëm ci copper yu ñu mel ak li nga xamne mom ngeen jotta degg mu feus ci li nga xamne moy keuri taskatu xibaar yi comme ni ngeen ko déggé ci point newspaper muy juroom ñenti NIA yi nga xamne jamono bi loxo tégué na ci seen kaw bok na ci lu nga xamne mom la ñuy feussel ngeen indi ci seen xalaat ci li ñi diso kin allo Waalaikum salam seigne bi no def ma len jar baax la delo ziar baax ñu turbi ak fo ñuy wowe wa ma la jëm seen programme ya jëri jëf wa ma fay wala ci ma fay ya naka wa sere kunda ñu tan ci jàmm ta ci ñu lay tawu waaw wa ma suma xala mo ya fay ina yi lay wa wa ina yi waaw wa ma dama bëgg da ci ko di ina yi dama don dox japp ay nit ñu ñu leen waté loxo ñom ñop ñu tek leen loxo seytu seen affaire wa dama da nga waté loxo ñu leen ci até kay ñi seytu seen ngir ni ci ci ni dara dafa jegi dayo liñ dafa jegi dayo wa dafa jegi dayo sofa merci rafet dona say cadeau ba fa li nga xamene moy cadeau juroom ñenti NIA yi nga xamene jamono bi ñu ngi leen tek loxo bok na ci li nga xamene demon nañ dox ko wala yobon leen ci magistrate court fofu ci diwanu Banjul allo salam alaykum allo wa alaykum salam okay fa ñu mëna wax ko suñu bëgge dimbalé ngor gi dañu wa change attitude wa ñu jëm amandu ku nekk rek fo japp na japp fu dëgg ñi ñëp ñi xaccé do di dorando wa ké do rek ñu bañ ko def fo profito nga ñu ñu wañ ñi xal foko tek fofu la déllé ci naw nga xalal bobu lañu ko déllé suñu bop nak ñi gënné ko ci suñu bop yi wa waaw ma dama def ben exemple jox ma ben ma téw lu askan wi téw ci ñi téw suba rek nga gis kenn gënné ay bidon gaz wa ci ko ci kay ci ñu ngi jaay gaz wa gaz wa bi na fon la ko jëni mo la ko jëni am la ko jëndé amu na ci ci amu ci bax nga deug de ñu mom la ñu moy ñu sonné faaw ñu saytu ko faaw ñu saytu way ko ñu sala suñu bop bu baax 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 deugantan because nga gis amna compagnie ci bari fi jaar lool mo leen daan daan ñu ci sati gaz war ñu ci sati ay pono ne dañ fay ci sati ay pièce lool du mëna sotti lool yo bok na ci lu nga xamné ci kanam dañ ko disok askan wi ñu ñew waxtane ko ci suñu biir ci kër gi wa defo dañ di war bay sel bu baax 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 dañ ko diso ci di ci biir ci biir rew mi wa wa ñu diso ko sétal ko bu baax baax jërëjëf ba paré nak ngour ci bopam mu dimbalé ni da ko xamné ci sa ko tout taw lan mu ñu lu mu wara gënda sa ko ci ha bo ñëw nga jox 500 nga ko dimbalé ma ci ñam bu du yoon wa di wa di jaxo pour mo jël la ko dé dina sét nu muy doxal ak yow waaw jërëjëf ma ñëw dina am ñu ñu xaar jërëjëf rafet dinañ say cadeau bu baaxa baax ci xalaat bi nga indi ngir ñu jappalante rew mi mëna dem ci kanam jaajeuf nañ la bu baaxa baax ci téme itam jom na ngeen ñi téwlo ci bi rew mi ci bi www.jm diso la ngeen dégg dal ci mo nek juroom waxtu japp juroom bari waxtu ci li gëna fa ci li ñuy waxtane bok na ci juroom ñenti NIA yi nga xamene jamono bi ñoo leen tek loxo ci ñawte fi nga xamene ñu ko doon def ci bi rew mi lolu moy li nga xamene bok na ci ponk yi nga xamene feus na ci eutu tasu kay xibaari seen xalaat gis gis ci li nga xamene moy ponk bu nu mel nan lañuy def ba saytu ñawte fi yu mel ci bi rew mi 7555777 lañ ci and ak yeen ci seen live call ñu téwlu seen xalaat diso gi lay doon ngir indi lepp lu nga xamene moy li di njeriñal li nga xamene moy lu yobbu rew mi ci kanam ci timi tam juroon ñaar la ñaar ken UNICEF FM radio live ci diwan Newtown Bakaw allo salam alaykum assalam wa alaykum salam do na def ma ngi sante baxé ñu tuddak fo ñu wowe amadi sow ma ngi wowe bañu amadi sow naka wa banjul nding wa ray na ma ngi banox naka wa sibanox ya ngi tewlo sibanox wa ma ngi tewlo ok lan nga ñu mëna indi sa xalam wa ñi nga rafet problème wa jeuf lepp yeen ñi bayyi xel waaw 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 dégg nañ bu baax li ngeen wax lan ko la parce que rew mo dañ ñi pour jaxalante préparé xol yi nekk benn do amna amna lo yu nekk comme ñu ko rek fo dañ ko jaal sëñ waaw
djeglu ci mëdi mom ndaysan dem na waye nak non la rek fof ngay jaar ci 7 triple 7 triple 7 ñu ngi leen nuyu ñu ni wa sibano wax ñepp ñu ñi fay baye xel ni jël ki ne ko allo salam aleikum aleikum salam señ bi ni ngi lañ la jaar la baxay tourba fo ñi wowe jëgëgë ñu jaar wala sax ñu ci ñu ma ko tu naka wa ko tu alhamdullilah ñu xalaat ci gis gis ci lu jëm ci juroom ñent NIA yi nga xamé nga xamné moy seen doxali ci ñaawte fi ñu dëkke won ci bi réew mi ah di wax rek daam li lo wax nañ ko tek rek ndax ñoo dem xamné ñu ci lay won ndax ñoom mom lool rek fété ñoom xamné ñu ci lay won né du lool ah bu ñu tégelu waat dañ ko wona mu ñu tek dañ wara nangul waayu waay man xalifa da ma nga xam lu baax ko suñu dox ndax xalifa mom lañ tabbu mu nekk at vice of the government yeah lool mom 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 xel baax baax ndax man ma ngi ngi dool ci mom ndax ñu ko xamné doon ko xamal déssan ñu ko déggul mari sax ci coalition bi tamit ñu tuddu ko fi ko defal dal day jëriñu bu baax jëjëf ndax doon ko xamal merci gëna ñu déglu ko baax té ñu jox lañu adama baax ala tayu na president bi nga mëna fi yalla tek mu di adama baax ndax ñu ko xamné borom mbolo la té ñu tamal la merci ñu ko déglu jappalante ñu lepp ñu ngi ñep dañ ci jëriñu ñi ci sant nañ la gëm na ñuy wa koot yëp di leen baye xel santé gëm ñal nak ñu koy nuyu diko bayyi xel nuyu wa kootu ñom ñi nga xamné ñoo ngi tewlu jëmëne bi di soor bi ñaan nakene ci juroom bi waxtu yi japp juroom bi waxtu ci témir yu tam juroom ñaar gaangi bu ko ñu jël ki allo salam aleikum allo wa salam aleikum na ngeen def ñoo ngi sant yalla nuyu lañ do né fay nañ leen mané li nguur gi def ni ci ina ay yoy lu baala ok diko su taa lu baala dambe ñun ñëbé na la déjà lu wa mo wara am ci dëkk bi ok nek so amude loi lolou rebellion contre la man waruma djuk ma fekk la radio station di fi nga nek ma jaay la fa dole ci son price yow gambien la yow right dama xna san ah bu baax mbolen ko xamé ku jaay ko ko xamné sos tek nañ la def na lu bon nañ la indi ci kanam yoon ñu tek la yoon moy nguri baro moy nguri keneen moy nguri keneen ñun botal baro ngir baro la santa ñun dañ ko botal pour mu nek suñu president ok as gambien ku bugal lolou lolou lañ bëgga ku bugul lolou ñun lolou lañ vote ok jërëjëf so affaire loi buñ ci compromise sal kel ok ina ay ñu nañ leen fay seen def la loi jappen ko ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen day do compromise indat jërëjëf thanks big bro da jajeufal lañ ko rafet way kaddu ngam ni ko waxe ni top li nga xamene moy loi kep ko nga xamene dox fal nga lu wessu lu mingo ak ay ñawtef loi tek station allo seigne ba baax ñu tourga fo ñu wowe borom cafe gi la borom cafe gi waw acci jox ma nan amuti wa saaw mo bo dire bandul dañe ko taal tree ko ko fekke ci ngol ci tek moy mo yeb dina pak da fay bokk ñu lu wala lu loi mo ndax dañ ko def adam mo la ndax nan police ñu def la len ñax jamono bi waaw bokk na ci li nga xamné police fessel nañ xibaar yu ñu mel waaw lolu xamna né dañ ci indi leral ci kanam tuddi ñu indi teunk ci lola ah ma ko ne yoon bi kay mo li bako bokk ñam dañ fay taxi ñu la dañ fay taxi ma ngi fay taxi ok ah ñi ci jappal ci lolu way baax na jërëjëf mo tax yow yop bayu ya nañ ko bokk ñi ñëp sante ngeureum yalla nakoy ñu xalaatam ci li jëm ci li nga xamné mom mo nek li di trafic bi li nga xamné mom moy li ci police tek li nga xamné mom moy lu jëm ci walu tabakoto ak li nga xamné moy banjul highway bi 7 am japp 9 am 3 am japp 5 pm li nga xamné moy trafic bi gaay dañ dox diko saytu ba bu mu circuler allo salam aleikum assalamu alaykum salaam señ bi ñong leen yu baxé ñu tudd ak fo ñu wowe wa ma ci abdou khadir dekk ko abdou khadir naka wa ko tu wa da sante yalla gërëm señ mabou xaba yan yalla nangu ngeur maani gi amin ñong ngi la sante di la gërëm ñong lay jajeufal wa les ak yalla lok ba di jaxal ko fay xewal ko ci kanam wa ñi bakko ak ñep ñuy tewlu wa ma dem sama waxtan soori wu ba ci walu NIA yi la nga ci indi xalat wala xali ko dama wo la wa NIA yi dal ñep kep ko xamni NIA la dañ ko dugg ci yoon ñep ñu def ci fu ñi def ci rew mi ci lu ko gëna jaxal ñoo tay islam bok ok dañ ngay xébi sa ndox bu dum sax ak ñeneen so lu wa dafa ra jaccion bu ñe démocratie ci nañ bi ñi ci bokk dañu nangul li moy bi démocratie bi dëgg moy démocratie dëgg la ku nekk nak da nga jël sama tuway da jël responsabilité so nga ci luy tax bu nak ci am démocratie bu ñu ñoko rafa ñu ñoko wara taxawal nak bu ñu diiso ci suñu biir dañu dund lu mel muy ñom so ñu wax ci suñu jikko yi ñu diiti nak ñu jox la ci respecté la bu ñu wax lu ne gi def leen bi balé bi lañ ko bay ok waaw lu më wax lu wa dañ ko def lu më wax lu wa dañ ko bax jëjëf ma tax ndaw jikko am ñu ko bay ay la dañ ñu fu ñu wara dem takké lañ ci dañu am ak merci jërëjëf jaajëfal nañ ko bu baaxa baax di ko jox ci station nek pap djouf ñu ko nuyu fofu ci diwanu bambo di bayyi xel ñepp ñu nuyu tewlu adama dami ñong nuyu fofu ci diwanu birkama di bayyi xel ci askan wu nuyu tewlu yépp ci témir tombu juroñ ñaar allo salam aleikum aleikum salam señ bi ñong lay nuyu di la dal ci témir tombu juroñ ñaar diiso la ñu and ak yeen ci li gafam radio lan mo ci saxalat ci kaddu yi ñu fessel ci xibaay waaw ma ngi rante programme bi ñong lay sant di la gëreum di la tewlu ñu ngi gëna bekk yeen dañ am luñ may ko legi ñam kon ñu ñëpp ci wala japp ngay jàn moy lan muy liberté de presse liberté de presse
jeuf da defal nañ ko bu baax baax Lamine comme de ngeen lim joj rek moy ñom driver yi ñi nga xamne ñom ñoy police yi ñuy seccu karange yi allo assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullah sangi bis yar na la baax ma tour da ak fay wote Abdoulaye Diop mani wote ci Same Abdoulaye Diop fay wote Same waaw Same ci CRR dama fi ci yoonu ginaaw baara rek ginaaw xew ginaaw essew naka wa Same ñi ci lan moy sa xalaat ci li nga jottew ci programme bi ci lu fa tay xibaar wa deug la li ma ci jottew lu mo di ne ñi ñu dañ leen tek loxo tay mo lu rafet lu na ko lo de affaire bi bu yëm bi buti yeb nañ ko saytu dañ ko fogu set la fa nek set set ko fogu set jeuf jeuf encore defé presse ni wax journaliste yi la xamé taf parce que réré réré parce que suñu ko dilé sé buntu defé yi la koy motali askan di len ci deug deugantan dem kepp kene ni du ko tabax nit ñepp koy bok ñi disoko dam ya yeb ñokoy bok diko tabax ku ci nekk fa na fété peut-être sax akul la taala lolu moy defal rew nga bay sa devoir waaw may barké mu ko defal diko andal ñi ko defal fu askan di japp ci ku nekk def li nga xamné moy waram dëgg la assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ni ñu la ñuy wa samé jël ci wax ci téwlu gën tamu téméri tamu joom ñaar gën ñu la ñuy gindi ci lépp li nga xamné moom ngeen bayyi xel ci ñun ci téméri tamu joom ñaar ñu ngi fa xam radio 7357 la ñu adon gën ñu téwlu allo assalamu alaykum allo waaw allo soxna ci noor sant yalla jambar baax ñu tuddu noto aïssatu fay waté ma ngi waté bakaw aïssatu naka bakaw ñu ngi lay dalal ci sa xalaat ci nga jott téwlu ci xibaar yi ponk yi bokk ci li feus definu NIA yi ba jamono ji tek na ñent ci ñom loxo wa lu mu digal liñ def dañ ko dañ leen ko wara fay ñoom tamit parce que ñoom ñu bokk nañ ci ñaar yu mu fi dama ngi ñaan tamit ma ci duñ wara defarat wa wa defal nañ ko xaj ñoom tamit fiñ dandu bari ñu dugal leen ko non Allah ñu dekk bi ko fay lañ lañ xam ci def bobu xamuñ ko waye bi moom du moom dafa yaaxare mi torop jeje ay sa ya defal nañ la ci say kaddu comme nim ko waxe rek def na ne lu am solo ci li nga xamne moy rewmi bokk na ci tam liñu fassalon moy ki nga xamne moy jitu rewmi president baru allo assalamu alaykum assalamu alaykum señ bi ñuy lañ la ma ngi sant yalla bax ñu tur da fay wote allo fallu fall naka wa farafeñu jeje jeje waccu bantan pa aj mo ngi mu leni tawlu waccaku la wa deug la manam ñu wax mo manam ñu xam ñu manam ñono ana yi ana yi ni la wax ci yow dalima xam ñu manam do defal mo defi tay mo yoon mo defal mo taxaw rew ni saytu jeuf jojja
ñu fa fa dañu saxalat ci diiso bi ngay ndir ñom ñi dëri ñoo mel gi kalifa ci askan bi merci ñu ñu ba ciaku banta yeb den baye xel tek ko ci xol pa aaj mu ngi ci bi keer gi fu mel moy li nga xamene moy dekkum kon ñu baye xel wa ciaku banta yeb nak joxe ci tewlu bi fofu ci diwanu farafeñ allo salam aleikum ci bi ñu ñu dara la walu radio la nga soli continue tewlu tay kat la no def ñoo ngi sante la xantu la fay wota mohammed jay jax ñu lay tewlu saxalat ki nga degg ci kat li fofu ci bari ñu ngi leen di sant ñu ngi dalo demale bi Je vous remercie de vous remercier.